wane nañu mbëggeel ak cofeel ba tey jii mën naa ne doomu bari tekki nañu dara ci élevage du Sénégal yaa ci wàllu seen bopp bu baax a baax doomu bari léegi nag doomu bari yooyu ñan la moom laay bëgg a dugal ngeen xam leen bu baax a baax ñoom ñoo liggéey Mamadou Sarr trésorier Pape Gueye Pape Seck